mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu di leen ziyaare ci suba ak àjjuma ji ñaan yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm nangul ñu suñu jàmm yàlla def ñu dëgg jullit sàmmal ñu suñu iman macha allah yóbbalu tey bi dafa ñëw rek ci ñaan yi muy ñëw ci àjjuma yi ñaan bu daw yaram mbokk yi mu ni yaa man sajadat lahu ljibaah wa bakat lahu luyuun waqshaat lahu lquluub iqdi xaajatana wa farrix qulubana wa yassir umurana wakshif anna kulla karbin ya allah mu wax borom bi subhanahu wa taala ni ko yow mi nga xamante ni jëyi de bu ñu sujootee rek yaa tax ñu sujoot loolu da nga ciy déggee lu rëy mooy sa jëbi boo koy sujootal ko ngir sa borom mu ne kon boo jëlee sa jëbi sëpp ko ci suuf na yàlla tax nga def loolu mu ne ko yow mi nga xam ne yaay tax ñu jël suñu jëyi di ko sëpp ci suuf saa su ne xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na aqrabu ma yakunu al abdu ila allahi wa huwa saajid fi nit ki di gën a jegee yàlla mooy bu sujootee fi muy gën a jegee yàlla nee na mooy bu sujootee nga xool sujoot ni mu suufee mu ni la fa nga gën a jegee sa borom macha allah mu ni wa bakat lahul uyun nee na ki nga xamante ni rangooñ yi bu tuuroo ngir moom la kon tuur sa rangooñ te yàlla taxul dara jaru ko ci àdduna booy tuur sa rangooñ na yàlla tax ngay tuur sa rangooñ boobu mu ni ki nga xamante ni moom la xol yi di tiit di ko ragal fu mu toll muy suñu borom kon sa xol bi bu mu ragal kenn bu mu tiit ngir kenn lu dul ngir borom bi mun ko yow yàlla moomu nag li ñu lay ñaan mooy yàlla nag ñu fajal suñuy aajo yàlla na nga féexalit suñu xol aajo yi ñu am yàlla yow rek yaa ko mën a faj moo tax ñaan boobu am solo muy allahumma shfi mardana warham mawtana waaye waqdi hawaijana yàlla nañ ko ñu ko defal waaye mu ne ki nga xamante ni mooy féexal xol yi macha allah yàlla ñu ngi lay ñaan yàlla na nga féexalit suñu xol yi waaye yàlla na nga yombal suñuy mbir ba dara bañ cee jafeeti waaye yàlla na ñu dindi lépp luy njàqare yow yàlla subhanahu wa taala lii nag duñ ko ñaan kenn ku dul yow borom bi subhanahu wa taala yàlla nag ñu ko defal muy ñaan bu am solo boo xam ne guddul ku ko mën na nga ko fexe rek jàng ko mu ni yaa man sajadat lahu ljibaah wa bakat lahu luyun wa qashat lahu lqulub iqdi xaajatana wa farrix qulubana wa yassir umurana wakshif anna kulla karbin ya allah yàlla nañ ko suñu borom defal bu ñu fàttee di julli ci yonent bi lu mu gën a bari gën a baax ci àjjuma ji waaye bu ñu fàttee jàng suuratul kahf ci ñu ko man saar bu gudd la waaye ko yàlla may la nga mën ko jàng rek bu ko fàtte ci àjjuma ji wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo émission bi di réinsertion sociale mbokk mi ñu ngi jégalu xam naa ne son bi ngeen amoon habitude am mu leen ko am fii ndax ngelaw li nga xamante ne ni moom mooy faral di dóor waaye nag lépp rek ci alam gi ak ni nga xamante ne ni noonu la sunu borom defaree àddunaam donc ñu jàpp ne ngelaw li lu bokk ci àdduna bi la lu mënut a ñàkk la tey nag oustaz Abdoulaye Gaye mu ngi indi li nga xamante ne ni mooy prosternation maanaam sujjoot ki nga xamante ne ni moom la ñu war a sujjootal du kenn ku dul sunu borom xam nga samp ab jë naam ba sujjoot la waaye lu mel ni xeetu dungu ak yooyu maanaam jël nit ki nekk aflantu nafs démpal naa la sama bopp oralement maanaam boo ko waxee ci gémmañ yàqul dara waaye jébbal sa bopp nit ba pare fàtte ne moom doomu aadama la comme yow loolu yi tamit dafay indi jee ci ki nga xamante ne moom ko def nit mën naa suufe ba suufe jël nit def ko muy kilifaam parce que ko amul wéeru waaye da ngay neex a bëmax waaye ki nga xamante ne ni moom la ñu wéeru mbaa fa mu dëgër fa mu jàpp ndax dëgër na parce que su fekkente nit ki def la wéeru yow war nga ko xamal moom mooy kan ak si fi mu wéeru kan la su fekkente ne ni loolu amul yow boo daanoo rek dafay daanu directement donc wéeruwaay boobu may wax noonu ne ki nga xamante ne moom la ñu wéeru moom dafa war a am wéeruwaay dëgër laay su fekkente ne ni bu ñu déggee ni oustaz Abdoulaye Gaye waxee daf ñuy xamal carrément nañu yàlla rek moo jëra wéeru koo yaakaar yàlla la yaakaar yàlla moo jara biinalal ay bët yàlla moo jara jooyal yàlla moo jara kañ moom moo jara bàkk léeg-léeg nag ñuy def ma tey ci ay mbir yu nu mel di gëmloo doomu aadama comme yow
ne ko yow moom mu dem ba gëm ne moom la mun na ko lor parce que bu loroo rek yow da ngay loru. xam nga li ñu uute les pays yi nga xamante ne ni amuñu croyance amuñu ngëm-ngëm ñun Sénégal mooy am nañu limaamu am Serigne Touba am El Hadj Malick am Bou Kounta Ndiassane am waa Thiénaba Thiénaba am Abdou Khadir Jeylani am Omarien yi am Kunta yi am donc ñun am nañu fu ñu wéeru mais si ñi ñu wéeru ñooñu dafa am fu ñu wéer yàlla ak ab yonentam moom lañ ñu joxoñu ñu keneen joxoñu ñu leneen wan nañ ñu keneen wan nañ ñu leneen te wéeru bi ñu wéeru si ñooñu avantage bi nga xamante ne ni moom la am mooy pour fii tàkk dafay jafe par saay su nekk ñoom mun nañu wax ne la defal ni jaaral fii parce que ku la jiitu si nekk bu ndam moo lay wax fi ngay toogee fan la boo gisee yeneen réew yi nag muy gaaw a tàkk parce que amuñu ku leen wax jaaral fii awal nii ñun fii ci Sénégal kër goo gis am na kilifa li nga xamante ne ni moom la ñuy wax mag jiitu rakk topp ba pare muñal ñi nga xamante ne ni moom mooy ay rakam lu nu mel su fekkente ne ni da nga see bàyyi xel saa su nekk xam nga donc lii di ordre bi ni mu demee maanaam ni yëf yu toppante su fekkente ne ni toppante boobu dafa topp ki ñuy jox lépp ki ñuy jébbal yëpp du kenn ku dul suñu borom moom moo yeyoo lépp moom la ñuy jox lépp au finish moom la mun nga jébbalu si nit ki xamal la ne la nañu ànd ñu jébbalu si suñu borom nañu ànd ñu sëggal suñu borom nañu ànd ñu ànd ak suñu borom topp suñu borom dafa am koo xamante ne ni dama koy déglu tout le temps muy wax lu ni mel mooy ku ñuy wax Njool Fuuta waaw damay dégg tout le temps mu nuy pousser ci ñu ànd di sujjóotal suñu borom ñu ànd di topp suñu borom ñu ànd di gëm suñu borom ñu ànd wóolu kenn rek te mooy suñu borom nga gis ne que moom am na kilifa am na wasila am na foo xamante ne fa lay sukkandiku donc dégg boobu noonu dafa am solo ça ne veut pas dire que dañuy wax ne nañu fi jëlee limaamu wala ñu jëlee fi El Hadj Malick wala ñu jëlee fi Serigne Touba wala ñu jëlee fi Baye Niass parce que te kër gu nekk am na mag moo xamante ne ni moo naan déet bu ñu formé président formé chef de village chef de quartier formé yooyu ay xeetu defar la il faut que muy am koo xamante ne ni ala kulli xaal dafay wax ne nañu jaare nii nañu defee nii bu leen defee nii ñu def nii buñ defee nii moo gën a rafet nii moo gën a waaye nag su fekkente ne nii da ngaa fàtte ne sunu borom rek moom moo fi ne da ngaa fàtte ne sunu borom rek moom moo jar asamaan ak suuf moom moo waral asamaan ak suuf mu nga xamante ne ni dafa jël Seydina Muhammad def ko muy suñu royuwaay donc boo xamee jëf yi ni mu toppantee nga toppantee ko noonu tegoo ko noonu boo tëddee da ngay nelaw waaye nag su fekkente ne ni da ngaa yaakaar ne doomu aadama comme yow mën na laa jël dugal la àjjana wala doomu aadama comme yow mën na laa dugal safara wala doomu aadama comme yow mën na la xañ sa wërsëg mën na la xañ li nga war a am mbokk mi na nga dellu xoolaat sa bopp na nga dellu tuwaat ginnaaw bàyyi sa xel si bu baax a baax ne yaa ngi def erreur bi gën a garaaw si àddina am na nag ñu ko gëm jusqu'à nos jours am na ñu gëm ne sëriñ bi mun na leen a dugal àjjana am na ñu gëm ne sëriñ bi moom moo fi ne kenn newu fi am na ñu gëm ne moom bu dulee sëriñ bi dara du sotti am na ñu gëm loolu ba gëm ko ba man mi sax tey jii nii bu ñu ma dégloo nii sax ñu ngi may dégg keneen koo xamante ne nii ku safaanoo la waaye nag naa leen xamalaat waxaat leen ko la Njool Fuuta di wax noonu loolu moom mooy dëgg gis nga situation yi ñu dund nii daf ñu permettre ñu xam ku nekk nag ñu gën a xam ku nekk ne nag sëriñ bi lu mu mënoon dina ko def ci corona bi ñu nekk nii donc ba léegi nii am na ñoo xamante ne du ñu bëgg a déglu loolu du ñu bañ a dégg loolu du ñu bëgg a déglu loolu mënuñu dégg loolu donc mooy ñi ñuy wax des fanatiques dafa am ñoo xamante ne ni ay fanatiques lañu ñoom
ndeysaan na riir rek mais riir googu nga xamante ne ni mu ngi riir yàlla na saa borom ba def ay xéewal ci ñoom ba mu bañ a nekk ci ngaañ ndax kat Serigne Touba Xadim waxoon na ne sunu borom gis nga gaay yi nii maa ngi lay ñaan jéggal ci ñoom parce que ñii day seen bërti seen cëfër ak seen yooyu ak yooyu yëpp gis nga day ku tedd ki boo xaree seen dënn yi seen xol yi yow kese yow yaa ci ne leneen newu ci keneen newu ci donc ku gëm leneen ku dul loolu nax nga sa bopp ndax kat ñun suñu kilifa yi nga xamante ne ni ñoom la ñu gëm ñoom yàlla la ñu gëm la te ñoom yàlla la ñuy ñaan donc bu fekkente ne ni nag ñun si ñun dafa am ñoo xamante ne dañoo réer ñaan sëriñ bi ñu ngi ñaan sëriñ bi moom mu ñaanalaatal ñu suñu borom wan ñu suñu borom xamal ñu suñu borom même su fekkente ne sax ñun bëgguñu gis keneen ku dul moom mu ñaanalaat ñu suñu borom daal fàttali ko ne ko suñu réer gi ñu réer topp gi ñu ko topp moom ba fàtte suñu borom bëgguñu gis suñu borom mu fàttaliwaat suñu borom ne ñun suñu xol yi dëggantaan boo ko xaree yàlla rek moom moo si ne su lu nu yëg ak si lu nu yëgul si lu nuy wax si njuumte wala suñuy doxale si loo xamante ne ni day mel ni que dañoo gëm leneen lu dul yàlla wala dañuy si jootal keneen ku dul yàlla yàlla na foofu ne yàlla kese fépp fu ñu jublu ñu jub fa da nga xamante ne ni dañuy xool ak nit yàlla na fa yàlla kese ne yàlla na yàlla kese tax si loolu noonu yàlla na yàlla kese taxawuñu si loolu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.